أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وبقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر مغلن نيوتي نيوك الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen a ngi ànd ak seen mbokk seen xarit Abdoul Baqi ibn Cheikh Hassan Deme ci seen émission ndogu koor nga xam ne ñu ngi woon ci suñ tamiran bi wa bil walidayni ihsaanan rafetal jëm ci ñaari waajur démb jàngoon neen rafetal jëm ci ñaari waajur baaxe ñaari waajur soo buggee xam importance bi na nga xool jihaad ni nga xam ne noonu la kawe waaye noonu la bëree ngëneel ma tudd ci lenn ci ay ngëneeli jihaad ak lu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ak ki nga xam ne shahid na ci toolab xare jihaad li nga xam ne loolu la koy yàlla di jagleel ci ay ngëneel waaye tamit ak ay daraja nga xam ne borom sax dina mébét yowmal qiyaama moom rek moom mooy mébét pour dellusiwaat ci àddina delluwaat di xare ñu koy rey muy dundaat ñu koy rey ngir daraja ju rëy ji ak karaama gu rëy gi nga xam ne yàlla jagleel na ko ñu dee ci toolab jihaad nga xam ne yàlla wax na ne ñoom du ñu dee bañ dee rek ci leen commencé at seen dund ak abat boobu seen place ci aljana ñu koy gis heure bu nekk waaye tamit seen ruux ya picc yi di naaw ak moom di ko yóbbu di dendalu ci nga de ci aljana kon seetal jihaad ni nga xam ne noonu la rëyee waaye jihaad boobu doomi aadama mën naa amee ngëneeli jihaad ci baaxee ñaari waajuram ndax xadiisu limu jàngale na loolu ci ñu jëlee ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax waxoon naa ci waxtaani démb ba waaye jooju nga xam ne ñëwoon na ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko man dama xemem jëm ci jihaad te awma kàttan ak dem jihaadi ji mu ne ko ndax kenn ci sa ñaari waajur mu ngi dund mu ne ko sama ndey ak fi mu ne ko na nga jihaad dégg de ci ñoom ñaar waaye ba léegi tamit jihaad baaxee ñaari waajur tamit dina doy jaam bi mu am darajaay ku aji waaye tamit am darajaay ku jihaad ci yoon yàlla waaye darajaay ku umra goo xam ne yàlla nangu na ko kon ñu ngi ndokkeel bu baax bépp ndaw bépp mag moo xam ne mu ngi baaxe ñaari waajuram waaye tamit mu ngi ut seen a ngërmaane mu ngi fësal ci ñoom mbëggeel kooku ñu ngi koy ndokkeel ci ne lépp lu muy ut ci yàlla tabaraka wa taala mën na ko amee ci buntu ñaari waajuram yi jihaad ak lu muy foor booy jàng xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne baaxe ñaari waajur mooy li nga xam ne moo ko féetee kaw fekk duut ne ci istinfaar ci leen oote mooy ne noonu songu neen réewi jullit te amuñ mbooloo mu doy mu mën a bu jàkkaarloog noonu ya faagaagal leen suba dañuy oote bu ma ba sël ci képp koo xam ne am na kàttan nag dem jihaad ji rek suba farata la ci moom waxtu woowu noonu nag
dem jihaadi ji moo ëpp farata, moo gën a nekk farata ci toppatoo say ñaari waajur. ndax yaa ngi dem di jihaadi ji ngir sécurité am, ndax sécurité bu amut doo fa mën a nekk bay baaxee sa ñaari waajur. xadis ñëw na ñu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wane ne baaxe ñaari waajur ci jihaad la bokk. abi said al xudri radiallahu anhu moo nettali ne anna rajulan haajara ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne am na benn waay boo xam ne dafa gàddaay ñëw ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ba nga xamee ne ñëw na moom waay jooju jugee ko ca Yemen, maanaam waa ji dafa gàddaayee ñëw ci yonent bi bàyyi ko Yemen. anna rajulan haajara ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min al Yemen fa qaala hal laka ahadun bil Yemen. yonent bi ne ko waaw yow Yemen googu nga bàyyi ko ndax am na kenn koo fa nekk ci bi maanaam say ñaari waajur. mu ne ko naam abawaaye sama ñaari waajur ña nga Yemen maa nekkoon ak ñoom. ci saasi rek yonent bi ne ko azinna laka, jox neen la ndigal pour nga dellu wéttale ji sa ñaari waajur yi. waa ji ne ko déedéet, man damaa ñëw pour gàddaay si ñëw ci yow ànd ak yow, bu xara amee ma dem ca xare ya. yonent bi ne ko irji ilayhima fastazinhuma fa in azina laka fa jaahid wa illa fa birrahuma. yonent bi ne ko dellul dem ci ñoom nga sàkku ndigal ci ñoom ñaar ne dangaa bëgg a toog fii ci Medina ci man waaye di dem ci xare ya. bu fekkee jox neen la ndigal nga ñëw dem ca jihaad ba, buñ la joxu ndigal toogal nga baaxee waaw ndax baaxee googu nga leen ñu baaxee dafay amee wàccuwaay ak day amee wàccuwaay ak dégg nga de gàddaay, dafay amee wàccuwaay ak jihaad ci yoon yàlla tabaraka wa taala. moo tax xaq waajur doon loo xam ne lu rëy la. mën ngaa amee ci ñoom nga ne lu nekk ngërmaane ak yàlla ak aljana, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadisun muslim bu wér raxima anfun zuma raxima anfu qiila man ya rasulallah qaala man adraka abawayhi inda alkibar ahaduhuma aw kilayhima falam yadxulil janna. mu ne maanaam torox na ndax koo xam ne suufe nga ba daanu nga ba sa bakkan laal suuf, wax dëgg yàlla àgg nga terre à terre. torox na waaye tamit suufe na, torox na suufe na. ñu ne ko kan yow sallallahu alayhi wa sallam, ñetti yoon la ko wax. mu ne koo xam ne fekkee na jot na kenn ci ñaari waajuram yi wala ñoom ñaar ñëpp te dugut aljana. kooku ko perte, kooku ko torox. dund ak sa ñaari waajur yi wala sa kenn sa ñaari waajur defoo ci ñoom loo xam ne danga ci amee aljana. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne jaam boobu noonu xaqiqatan da nga de perte na. moo tax Iyaas ibnu Maawiya ba nga xamee ne yaayam génn na àddina dafa jooy. ñii ñëw na ko yaa Iyaas maa yubkiik, ana lu lay jooyloo, lan ngay jooy lan la, sa jooy yi bëri na doo muñ. mu ne leen kaana lii baabaani maftuxaani ila al janna wa ughliqa ahaduhuma. dama amoon ñaari buntu yoo xam ne dañ ma koo ubbil, ñaari buntu aljana yuñ ma ubbil ngir ma jaaree ci dugg aljana, waaye benn bi dañ koo tëj. benn boobu ñu tëj mooy sama ndey mi nga xam ne tey ñàkk naa ko xaqiqatan. moom de tëjal nañ ma benn bunt dégg nga di ci aljana. xoola foofu ñu doon xoolee, ndax dañoo gëmoon wax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañoo gëmoon lépp loo xam ne yonent bi solo na ko, te yonent bi wax na ne aljana mu ngi ci ren ndëggoog ñaari waajur yi. moo tax nag pour dëggal xadis boobu, ku fekkee sa ñaari waajur wala kenn ci ñoom te dugg aljana, kooku torox na. kon dafa mel ni ki ñaari waajur yi kenn ku nekk ci ñoom buntu la dégg nga de ñeel la bu la jëmee aljana. moo tax Iyaas ba mu ñàkkee yaayam lam doon jooy moom mooy ne tey de ñàkk naa sama benn buntu bu may jëmee aljana. moo tax nag baaxe ñaari waajur bor la boo xam ne mu ngi ci ndoddal doom, war na mu fay. ñaar ñooñu nga xam ne ñooy sa sabab ak am, ñaar ñooñu nga xam ne ñoo la gën a yërëm ci nit ñi, ñaar ñooñu nga xam ne ñoo la gën a jege di sonn ci yow guddi ak bëccëg, muy sa ñaari waajur yooyu. wax dëgg yàlla jaam boo xam ne yeewu nga, jaam boo xam ne
xam nga jaam boo xam ne ràññee nga war nga góorgóorlu ci baaxee ñaari waajur yooyu noonu. ndax soo amee ñoom ñoo tax nga am. yàllaa ngi jaarale sa am gi ci ñoom ñaar ñooñu. ñoo daan sonn ngir nga noppalu. ñoo daan xiif ngir nga suur. ñooy xañ seen bopp dégg nga da jox la. ñooy joxe seen bakkan ngir lor gu nekk dal leen waaye yow na nga mucc. kon nag ñaar ñooñu kenn warta sàgganee baaxe leen, kenn warta sàgganee topp leen. salafu saalix noonu leen meloon ci góorgóorlu ci lépp loo xam ne dina bégloo seen ñaari waajur yi wala dina kontaan loo ñaari waajur yi rek dañ ci daan nekk ndax xam ne ne ngëneel kese la. dañ ko ëffaloon ci lépp. Hisaam ibnu Hassan nee na qultu li Hasan inni ataallamu alqur'ana damay jàng alqur'an wa inna ummi tantadiruni bil ashaa'i te sama ndey bu gexe jotee rek mu ngi may xaar, bu reer jotee mu ngi may xaar pour ma reer ak moom. tantadiruni bil ashaa'i bu reer jotee mu ngi may xaar, du reer mukk lu muy ma teew. te heure boobu noonu heure bu may jàng alqur'an la. xam nga kon man ngaa wax ne jàng alqur'an moo gën a foor. xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. ku gën ci yéen moom mooy jàng alqur'an di ko jàngale. waaye seetal li ko Seydina Xasan tontu ne ko taasha al asha ma ummek taqarru bihi aynuha fa huwa ahabbu ilayya min xajjatin taxujjuha tatawwaa. mu ne ko reer ak sa ndey ku seddalee ci dégg nga da xolam mu kontaan bég. wallahi man Xasan loolu moo ma gënal xaj goo xam ne danga ko aji ngir coobarewu mooy aj ak naafila goo xam ne da ngay dem di ko aji ji. mu ne ko moo ma ko gënal buñ ma joxoon billet pour ma dem aji ji aj ak naafila ma xam ne aj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alxajjul mabruur laysa lil xajjil mabruur jazaa'un siwal janna. xaj goo xam ne yàlla nangu na ko aljana rek moom mooy payoor ba. ma xam li ci nekk ci ngëneel lépp. waaye reer ak sama ndey to fekk loola dina ko bégloo dina ko kontaan loo xolam sedd wallahi moo ma ko gënal. moo tax nga xam ne daraja ji nga xam ne ñaari waajur am nañ ko rëy na lool. waaye mbaax gi nga mën a amee ci ñaari waajur yi dégg nga de kawe na loolu. moo tax lislaam sant ñu xool jëm ci ñaar ñooñu baaxe leen. waaye tamit ut seen a ngërmaane loolu moo doon xaali moo doon dundi salafu saalix radiyallahu. lu ñu cëréeroon ci waxtu dafa jeex. yéen a nga àndoon ak seen mbokk Abdoul Baqi Deme seen émission ndogu koor incha allah bu ëllëgee ñoo àggali ci liñ nekkoon nii. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.